salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Dina 4 TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñu war a dellu si waat ak yéen ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen sarax xam naa démb vidéo amul ndax ñu nekkoon ci inauguration daara Manaafi'ud Daarayni xawoon na guddee noppi ci daara yooyu ñu doon defar te tudde ko Manaafi'ud Daarayni waaye tey moom danañu ñëw rek andil leen ñeenti tur ci ñu joxewoon seen tur ci commentaire yi waaye laata loolu ñu balu ñëpp ak di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu fekkaloo ñu koor gi ak jàmm ak salaam te it ñu def ko ca na mu ko bëggee wala ca na mu gën a rafete te lu ñu ci defit mu daal di koy nangu waaye lu ciy rëcc rëcc mu daal di koy jéggale ci barke alquranul karim waaye it ñu dolli ko ci ragal yàlla ngir li mu ñu xamal ne dama farataal ci yéen koor comme na ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu ngir ngeen jële ci ragal yàlla kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun kon ragal yàlla googu ñu ngi ñaan yàlla nañ ko ci amee ci barke alquranul karim kon ñu ñëw rek ci xari ak Lamine Cissé ak Koddu Ndaw ak Njaaye Sëy dafa mel ni ñeent yooyu lañu bind boo jëlee nag ki nga xam ne moo di xari tabian bi mu amee dafa nekk fa tabarakallahu maa iyu maanaam xari tabian bi ndox la mu bàyyi ko xel incha allah étoile bi nag nekk xamar maanaam weer sarax yi nag nekk lépp loo xam ne lu mel ni soow la wala lu mel ni xaal la wala lu mel ni suukar la wala lu mel ni diwlin wala lu mel ni guro wala lu mel ni xorom lépp ci ay saraxam la bokk moom xaadi mu bàyyi ko xel incha allah xari bu ko defee mu xam ne kon étoile am boobu daal waxtu ñuy taxaw bu dee dimanche ci suba incha allah dafa nekk midi benn yoon boobu lay génn bu dee altine nag dafay génn 9h bu demee mu ngi dellu si 4h bu dee talaata mu ngi génn incha allahu taala ndem soob na yàlla suñu borom 1h benn yoon boobu lay génn bu dee altine mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi 10h bu demee dafay dellu si incha allahu taala 17h. bu dee alxames nag moom nga xam ne moo aaye 7h lay daal di ñëw génn mooy bu jant bi di fenk rek lay daal di ñëw taxaw bu demee dafay dellu si 14h bu dee nag aljuma dafay génn incha allah 11h bu demee mu ngi dellu si waat ndem soob na yàlla 18h bu dee samedi dafay génn incha allah ndem soob na yàlla suñu borom samedi 8h lay génn bu demee dafay dellu si waat fa tabarakallahu 3h. kon yi mbir yu am solo la bu ko defee mu bàyyi ko xel te rek góorgóorlu ci bindulu tabat yada bu ko mënee bindulu 114 fois 114 mooy limu jaamion bu ko defee rek mu di ko jëfandikoo incha allahu taala kon xaree ngi noonu bu ñu jugee ci moom dañu ciy toftal rek Lamine Cissé ndem soob na yàlla bu ko defee Lamine moom tabian bi dafa nekk turaabi yu maanaam suuf étoile bi nekk Otaarido mu bàyyi ci xel étoile bi nekk Otaarido nag ci français ñu xam ne ndem soob na yàlla moom Otaarido moo nekk mercure bu ko defee kon saraxam yi baax na ci lool pataas baax na ci ñambi baax na ci pomme de terre xeet yooyu yëpp baax na ci waaye baax na ci dugub baax na ci mboq loolu baax na ci ay saraxam incha allah mu bàyyi ko xel boobu Lamine
bu ko defee mu xam ne étoile boobu di Utaaridu te mooy Mercure dimanche mu ngi génn 11h bu demee dafa dellu si 18h altine mu ngi génn 8h bu demee dafa dellu si 15h talaata mu ngi génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn àllarba mu ngi génn incha allahu taala ndem soob na yàlla 9h bu demee dafay dellu si 16h alxames incha allah ndem soob na yàlla dafay génn 1h benn yoon boobu lay génn bu ko defee talaata dafay génn 10h bu demee incha allah dafay dellu si 17h samedi mu ngi génn 7h bu demee dafay dellu si 14h incha allah ndem soob na yàlla ñu xamee ko noonu bu ko defee kon ñu digal ko rek su ko mënee daal mu bindulu sóoratu duxaan yi bu ko defee mu boole ko ndoxum géej di ko jëfandikoo wala ndoxum teen baax na ci lool moom Lamine mu bàyyi ko xel incha allah boo jugee ci Lamine di nga ñëw ci njaaye sëy njaaya moom it tabian bi turaabi la waaye étoile bi nag zuhratu la étoile bi zuhratu la bu ko defee moo xam ne comme étoile bi zuhratu la moom sarax yi dafay dox ci diggante ceeb gerte ñebbe wala dugub wala mboq loolu lépp dafa bokk ci saraxam bu ko defee dimanche fa tabarakallahu Utaaridu 11h lay génn bu demee dafay dellu si 18h altine 8h lay génn bu demee dafay dellu si 15h talaata dafay génn midi benn yoon boobu lay génn àllarba dafay génn 9h bu demee dafay dellu si incha allahu 16h alxames dafay dellu si incha allah dafay génn 1h benn yoon boobu lay génn aljuma dafay génn incha allah 10h bu demee dafay dellu si 17h samedi dafay génn incha allah 7h bu demee dafay dellu si ndem soob na yàlla 12h te mooy xawma 14h mooy 2h kon samedi mu ngi noonu bu ko defee ñu wax ko rek de su fekkee mën na ko mu góorgóorlu ci suratu fatxi mu bind ko rek ñetti yoon incha allahu taala di ko jëfandikoo baax na lool ci moom def ci parfum bu amul alcool moom Lamine Cissé bu ko defee comme wax nañu xar yi wax Lamine Cissé xam naa dañu cee teg njaaye sëy wala njaaye sax wax nañ ko wax Lamine Cissé kon code moo ci topp laa bëgg wax code ndaw ndax ci njaaye lañ jóge sànq dama jum ne Lamine ci njaaye lañ jóge sànq kon code tabian bi hawa yu la maanaam ngelaw étoile bi di Utaaridu moom tamit étoile bi Utaaridu la moom mook Lamine ñoo bokk étoile waaye nag bokkuñu tabian gis nga noonu bu ko defee moom code ndaw sarax yi dafa nekk rek fa tabarakallahu lu mel ni alhamdulillahi rabbil alamin tàndarma lu mel ni këyit lu mel ni yére bu bees lu mel ni mbaxana kaala yooyu yëpp ci ay saraxam la bokk bu ko defee dimanche étoile am 11h lay génn bu demee dafay dellu si 18h altine étoile am 8h lay génn bu demee dafay dellu si incha allah dem soob ne yàlla 15h talaata dafay génn étoile am midi benn yoon boobu lay génn altine xawma àllarba étoile am dafay génn 9h bu demee dafay dellu si incha allahu 4h alxames étoile am dafay génn 1h benn yoon boobu lay génn aljuma étoile am dafay génn 10h bu demee mu ngi dellu si 17h samedi étoile am dafay génn 7h ndax samedi moo aaye bu demee dafay dellu si 14h kon lii mooy étoile am moom code ndaw bu ko defee mu xam ne su ko mënee daal mu góorgóorlu rek ci inna a'taynaka al-kawsar 313 fois baax na lool ci moom incha allah mu di ko sangoo kon ñu yem foofu xam naa qualité waxinu ci vidéo bi xëy na ñu xaw ko jéggulu ndax du ñàkk yenn coono rek moo koy waral waaye daal kon ñeenti tur yaa ngi noonu ñeemandi foofu beneen yoon incha allah xam naa du ñàkk lu jëm ci naafile yi wala lenn ci fàttalente ci koor ñu mën ko amaale waaye du yàq dara incha allah ci lii nga xam ne moom la ñuy def muy ñi bëgg a xam seen étoile wala seen tabian wala seen sarax bis bu nekk rek ñi ci joxe seeni tur incha allah dinañu ko def
ñu wax ne yaakaar nañ ne ci njëlbeenu koor gi la ñuy delloo si apprendre à lire le Coran incha allahu taala